criminel. Macky Sall criminel. Mon troisième mandat. Mon troisième mandat. Mon troisième mandat. Mon troisième candidature. Mon dictateur. Libérez Ousmane Diagne. Libérez Abdou Karim Gueye. Libérez Cheikh Oumar Diagne. Libérez Pape Oumar Seck. Libérez Papito. Libérez Amidia. Libérez Amidia. Libérez Ousmane Diagne. Justice pour Sénégal. No justice, no peace. Soutien au Mali. Soutien au peuple malien. Vive le Mali! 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 Abba Macky Sall! Abba Macky Sall! Sàcc la tappalekat la. Mali bi ñu pare aéroport 4 milliards Sénégal après les 15 milliards aéroport boo xam ne mu mel ne ployé dafa ñëw comme leen dara ay cuuna ngeen ay yambar ngeen ay naafeq ngeen ay sàcc ngeen ay tiga ngeen ay bandi ngeen ay wëyu ngeen ay raykat ngeen yéen a ñàkk ci jëm yéen a ñàkk ci jëm yéen a ñàkk ci jëm ñu dem Macky Sall dictateur. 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 ah Dictateur. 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 Criminel. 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 Liar. Liar. Liar man. That's the president of Senegal. He's the big liar in the world. Macky Sall dictateur. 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 yow bàyyi ci bon balay ko suñu bàyyi Macky Sall dictateur. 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 Gaston Mbengue ñu sàcc la. Gaston Mbengue ñu sàcc la. alors foo leen nekk foo leen nekk waaw léegi ñëw leen Fori foo Acteur Avenue wala Second Avenue boo leen ci jege rek nga wax ma 54 meg leen left ngeen dem Second Avenue meg leen left ngeen dem Second Avenue boo leen yeggee 54 ak ban avenue ngeen ne avenue bi Third Avenue da ngeen di mega right dem Second Avenue après ngeen ñëw ba waaw da ngeen dem ba foo leen mën a meg right ngeen meg right ñëw Second Avenue yéeg ci kaw waaw ba 44e waaw
%80 lañ leen duma billahi wallahi 80%. 80%. ñi fi nekk yëpp dañ leen fay. ñi fi ne yëpp dañ leen fay. Nobody pay us any dollar. No, we believe in our country. We're fighting for our country. We know some of you are guys there, if not all of you guys. We're not bad guys. We believe in our country. We're fighting for our country. That's the problem. When the president of the whole nation is moving and just like Macky Sall circular. Macky Sall criminel. Macky Sall demul la. Abdoulaye Wade ko dafa dem nga wax ni demul la nag. Abdoulaye Wade ko waxoon ne Macky Sall demul la. Macky Sall demul la. Macky Sall saay-saay la. Macky Sall ku bon la. Macky Sall fenkat la. Macky Sall diriyan la. Macky Sall reykatu nit la. Macky Sall ku bon a bon la. ku saay-saay la. ku xaja-xaja la. ku nëba-nëb la. ku yéex la. dëmm la. ku reykatu nit la. day sacrifier xale yi. ku gësal alal yi. bul nëbb kanam yi. defal alal yi la ko baax. wala rey nit ñi di leen sant. Macky Sall moo bon. mooy saay-saay. mooy wuyu. mooy xaj. mooy mbaam. mooy kudi. moo bon a bon a bon a bon a bon. saay-saay. waa grand Alioune bismillah. waaw defal sa déclaration fi mu. I love you. I love you because you don't know. That's why I love you, Mama. I love you so much because you don't know. That's why I get to help you. I get to help you. You don't know how to say. I love you so much. yéen ñëpp vraiment seen jàng wàcc na nii na la ñu nag moom mu wàcc waaw parce que ñetteelu mandat moom bu ko ñetteelu mandat bu ko kenn tudd loolu la ñu aaye moo tax vraiment nañ ci taxaw ni dem ne dellu leen ci seen base ngeen wax nañu lépp lu xam nañu ñëw tout le monde ni ñu nag moitié nii rek ba moitié dem doon on a assez dañu libéré les prisonniers politiques ci nekk réew mi on n'a qu'à nous respecter ak pour ñu respecter ñun ñoo koy imposer comme on l'a imposé aujourd'hui on nous a respecté par Our president of Senegal is a criminal. You guys should know. Voilà gars yi. Maam Thierno bismillah. dooral parce que fi mu ne moom pare nañu. waaw pare nañu incha allah kontaan nañu. incha allah. incha allah. incha allah. ana Marème Faye moo leen yónni li leen Marème Faye jox bari na de li leen Marème Faye jox bari na de oui ma li leen Marème Faye jox bari na de Marème Faye xaalis réew mi mu lay jox da ko bàyyi ah man kay joxuma dara ñu yore luñ lekk ñun dañuy cotiser di doxal suñu baat ñun dañuy cotiser Marème Faye xaalis réew mi mu lay jox oui ma boo deful nii doo dépassé de ñun dañuy liggéey dañoo yor ay place voilà donc gars yi ñun dañoo yor ay business